بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. بس عرفة بس لا بمعج لول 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 ما خم تكنيك مكة لا ولا كنيك المكة دخ لكنك تأينجنيل باري نباري قو خمنا دمنا دايو سنو برم تبارك وتعالى دفكو صوب مدف قدي جنتي قدي moy fukki guddi muji ci ramadan guddi yoy mu tan ci genn muy gi genn ci guddi at mi muy laylatul qadr sunu borom tabaaraku ta'ala tanat fan yi genn ci fan yi muy fukki fan yi jekki nga xamne mo jek ci wéru zulhijja muy wéru tabaski fukki yoy mu tanat ci benn bis bo xamne moy bi genn ci fan yi aduna yi manam beccëg yi mu yawmu arafa mu neub laylatul qadr nit ñi diko lambatu mu xamle yawmu arafa nit ñi xam ko kon na nit ñi di gorgolo di jema lambatu laylatul qadr fi mom amuñu fi lay ndax xam nañ bis bi kon lepp lo xamne nit ki man nako ci ay xéeti jaamu yalla tambalé ko ci jang alquranul karim tuddi yalla julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam boole ko ak def lu baax ak sak ay sarax sa kem katan lo ci def rek doyut rawatina nak li nga xamne yaronte bi alayhi salatu wa salam daf ko tudde du'a'u arafa waxne li gën ci lu aw lamiñ ma sa wax mo xam aw lamiñam mom wala lamiñi yaronte yi ko jitu won neena moy ñaanu ko arafa ñene ko moy lan mun la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kon lolu lu ko nit ki meena wax ci bis bobu rek du doy kon tudd yalla kabbar ko magal ko boole di wax ñaan gogu boole di def lu bax lolu nit ki wara yendo gnaaw bo xame ne ke nekul arafa boole nako ak koor dara gënta baax woor bis boobu su ko defee nag bu demee ba tekkusaan jot ashiyatu arafa nga xam ne foofu la sunu borom tabaraka wa taala di waxe ne sama jaam yi maa ngi leen di fuukare woo su boobaa lépp loo xam ne nekk na ci xelam ci xeetu ñaan loola bu mu ko sàggane ñaanal boppam ñaanal i bokkam aw askanam am réewam ay mbokki jullitam bañ a sàggane lenn loo xam ne lu mat a ñaan la asalafu saalix am na ci ñoo xam ne dañ daan wax ne sama ñaan yi ma ñor yépp dama koy denc ba yow mu arafa ma doon koo ñaan am ci ñoo xam ne dañ doon wax ne am na ci imaam joo xam ne nee na juróom fukki ata ngi nii gépp ñaan goo xam ne denc naa ko ba bisu arafa ñëw ma ñaan ko rek gis naa ne balaa bisu arafa dellusiwaat googa loola moom dana am ma dencaat leneen ba booba ñëwati rek ma ñaanati loola kon bis boobu noonu la toll ci lislaam ki perte te saggan mooy ki nga xam ne bis boobu romb na ko te li ci nekk ci ay xeeti jaamu yàlla ak li ci nekk ci xeeti ñaan mu romb ko jàll kon bis la boo xam ne jullit bi mën naa proposé ne dañ ko waroon a def bis boo xam ne nit ki day sori lépp loo xam ne lu koy soxlaal la rawatina nag portable yi ak réseaux sociaux yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo jàpp naa ne bu amee bis boo xam ne nit ki daa war a xëy ci suba tëj portable am ba jant bi so defe naa ne bis boobu moom la war a doon ndax saa bu ko ubbee rek dana am leneen lu ko soxlaal loo xam ne bokkut ak li tax bis bi jóg yàlla na suñu borom tabaraka wa taala defal bis boobu yi muy bisub ay njariñ kese te nangul nu mboolem li nga xam ne fas nañ ko ci yéene def ci ay jaamu yàlla ak ñaan yàlla na ca sunu borom tabaraka wa taala àggal ak jàmm te may ñu tawfiq ba du man goo defee ni nga xam ne noonu la ko sunu borom bëgge te suñ ko defee noonu mu nangu ko wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.